asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm da leen jàmm seen like moom votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo day ñëw si benn vidéo bu am important boo xam ne dina intéressé ñi nga xam ne ñoom ñooy waa team tapotage muy live TikTok voilà tey si biir vidéo bi nag day ñëw pour wala pour jox la benn astuce bu am important boo xam ne dina la intéressé yow mi nga xam ne chaque fois da ngay dugg si live bi voilà nga gis kenn di def live bi ngay bëgg di ko defal tapotage tey nag méthode bi leen woon mooy nag ngay def bay def ba dugg si benn live di def maam di ko tapoteel sans autant ngay nekk di bës écran voilà da nga ak automatiquement rek muy tapoteel boppam yaakaar naa dina intéressé ñenn ñi nga xam ne à chaque fois ñoom live rek mooy seen métier avant ñu commencé vidéo bi nag bu fekkee ne bi may première fois bi nga dugg suñu chaîne bi ñu fa waxtaanee lépp loo xam ne dafa jëm si high tech bu fekkee ne abonné ko n'oublie pas dafa abonné aimer la vidéo activer cloche de notification loolu dina la permettre vidéo boo xam ne dugal ko yow di nga bokk si ñi koy njëg gars yi pour nga def loolu c'est très simple léegi première chose bi léegi def mooy da ngay dem sa Play Store bu fekkee ne iPhone ngay jël sa nga dem sa App Store léegi boo dem sa Play Store voilà léegi da ngay tapé clic auto clic voilà ça veut dire automatique clic auto clic bon léegi une fois bu tijjee ko léegi première application bi moom a nese ko léegi dañuy def clic droit si application bi voilà léegi application moom a nekk pour ngeen bañ a def heure téléchargement si application bon application bi ñu ko def mooy Seigne Simple Design LTD voilà léegi ñu bës installé léegi ñu passé en application bi daal di installé wu léegi ñu passé en application bi daal di installé wu léegi ñu passé en application bi daal di installé wu léegi ñu passé en mu installé wu voilà léegi une fois bu installé dañuy cliquer ouvrir léegi bu ñu see ouvrir léegi application moom moo nekk nii waaw léegi ñu patienté waaw léegi parfois day am ay publicité ñu bës ignorer la publicité ñoo xool ban langue lañ bëgg a def application bi ñu bës français ñu bës suivant voilà ñu bës autorisé suivant autorisé voilà dañu bës autorisé suivant voilà léegi ñu dem si application bi ñu activer option ñaari option yi voilà léegi ñu bës pas maintenant ñu bës autorisé voilà léegi application moom moo nekk léegi day bës directement débit voilà mën nañu choisir automatiquement terminé voilà ñu choisir débit terminé voilà léegi bu defee débit ñu choisir ñu bàyyi ko automatiquement par à 100% bi voilà léegi ñu génn par exemple bu ñu génnee ñu dem suñu TikTok ñu xool live yi nga xam ne moom lañ bëgg a tapoter sans autant que suñu baaraam di si metti duggee TikTok ñu si live na ñëpp si fois deux merci beaucoup na ñëpp si fois deux bi gars yi tout le monde dans le fois deux tout le monde dans le fois deux par exemple merci beaucoup waaw bu fekkee ne live bi moom nga bëgg a tapoter sans autant ngay laal application bi léegi boo xool am na voilà léegi am na fu mu la yoon voilà léegi bés envers dafa mu bësi envers merci beaucoup bolom bëgg naa ci yow fii Ceddo Seck fi ne ak bolom te ñeneen ñi ñëw ñu toppate amul décoration ñu toppate rek amul décoration amul décoration day baax léegi ñu toppate maximum de tapotage maximum de tapotage merci Ceddo Seck moo fi nekk ak bolom Ceddo moom bu yaram bi tàng na xam ngeen Ceddo moom yaram bi day tàng moom ñu toppate bu leen bàyyi mais bu yaram bi tàngee rek tàng na
maa ngi tapoté nag fi ni fi ni ngeen koy gisee nii maa ngi tapoté écran maa ngi nekk en mode tapotage. ñu def ko bu yaram bi tàccee rek tàng na waaw bolop ba ngi noonu mooy mais bolop boss sama commentaire yi la bu la gañee bu fi jooy ak di werante moom la ñuy wax nii waaw bi ceddo si moo fi nekk ceddo niveau non pour dee live bi sax parfois doo xam ba xam xaar wala ñoom live boo xam ne amoo ko ay tapotage moom la mais waxul live boo xam ne amoo ko ay tapotage par exemple kii di live am bëri ko ay tapotage par exemple ñu waaw yéen a gis application ma ngi tapata ma ngi tap ma ngi koy tapata pause may woon 222 fini nag yaakaar naa dina am 300 nang muy 336 tapotage déjà bi automatiquement da nga koy tapotel te yow sa loxo du laal écran bi am na 400 da nga mel comme ku pele vidéo rek andi ciwol nin ko na andi ciwo hazade la jude le tout waaw yow mën nañu yéen parce que li nga wax ñun xawuñu léegi fekk rek voilà léegi tapate nga ba pare léegi voilà léegi affiche bii nii nga bëgg ko dindi da ngay dugaat si application bi comme affiche bi da affiche si écran bi voilà nga bës arrêté abandonné pas enregistré voilà léegi da nga gis da nga gis dañ voilà sama gars yi noonu rek lañuy defee tapotage automatiquement voilà boo gisee live bi mu njëkk a dugg parce que boobu leex ñu wàllee beneen live parce que boobu même live application maam tapotage buy daw voilà man ngeen mën a xam ba xam maa ngi daw wala dawul moo tax ñu dem si live boo xam ne amoo ay tapotage yu bëri pour wàlleen voilà mais yaakaar naa lii dina intéresse ñi nga xam ne day utiliser TikTok di tapoter ñoom waa team tapotage voilà te maam je pense que dina leen intéresse waaw ñi nga xam day nekk di tapoter ba seen baaraam bi métti voilà léegi yaakaar naa bi dina intéresse et ñu leen jox dégg si beneen vidéo si beneen ak live bu léegi di voilà prochaine